asalaamaaleykum mbokk yi léegi dafa am benn mode sàcc xale bu bees wóorul dara xale baa ngi nii ndeysaan ñu ko bëgg sàcc ñoom ci biir oto baa ngi ñëw naan xale baa ngi taxaw léegi xale bi jéggi na oto bi ñëw na mbëkk na ko nànk xale baa ngi nii ñu fekkee accident bi ñëpp ñoo ngi ñëw ñu nekkoon ci biir oto bi génn nañ ñu ko bëgg sàcc la de te nag ñu fekkee accident bi ñu nekk ci biir oto bi ñoo ngi naan leen woo leen waajur yi ngeen ni ko nañ ñu fekk ci biir hôpital waaw après xale baa ngi foofu léegi dugal nañ ko dem nañ kenn dootul gisati xale bi sàcc nañ ko oh léegi nag boo leen fekkatee genre accident yu mel nii bu leen nangooti ñi ko fiir yóbbu ko ambulance moom moo gën a wóor nañ sàmm xale yi lii xale la dal waaye mën a nekk magit